Mansour Faye ba muy ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal parce que Mansour Faye sénégalais dama bëgg ñu xam li ëpp ci problème yi ñu jonkanteel Mansour Faye mooy responsable ndox mi ñuy wax nii Mansour Faye mooy responsable ndax moo nekkoon foofa ba ñuy def ñuy def ba jël suñu ndox jox ko waa Suez alors que SDE moo amoon meilleure offre bi mu jox ko waa Suez ñooñu wëlbati ko jox ko ay camion yuy ramasser mbalit mu yóbbu ko Saint-Louis loolu la ñuy wax corruption tey Suez mënul gérer suñu ndox bi chaque jour kuy xamam loolu responsabilité Mansour Faye la ñaareel problème assainissement bii ñuy wax nii 750 milliards yi moom moo ko doon gérer bëgg après élection yi wala juste avant élection yi lañ ko jox leneen waaye yemul foofu bi ñu nee feebar bi dugg si na corona bi ñu ne budget 1000 milliards ceeb beeg diwlin beeg ñoom seen ci loxoom lañ ko teg kon boo xam ne nu mu tuuti tuuti yor nga suñu 1500 milliards yoo xam ne sa loxo la tegu lu bokkul ak yeneen ba pare nga ñemee manqué respect sénégalais ba mun a taxaw seen kanam ne leen su ma off nag wooye du ma fa dem ma ne Mansour Faye ci nii wala ci nële day gàtt wala day gudd yow ak ñi mel ni yow mënu leen rëcc di ngeen rendre compte dans ce pays là loolu rek mooy le débat boo xam ne moo war a intéresser sénégalais yi te nag benn responsable mooy responsable yëpp mooy Macky Sall ndax Mansour Faye nga xam ne munoo ne lii la jàng munoo ne lii la xam lu mu dugg mu lënt nga jël ministère bi gën a rëy ci suñu ministère yi jox ko lu diis ci Sénégal nga jox ko lépp nag pour waajal Dauphinat mooy lu ñuy fexee ba moom mu wutu fi ndax Macky Sall ragal na ragal boo xam ne ci li mu def ci réew mi jàpp na ni su fi jógee kenn rek moo mën a toog mu mucc mooy Mansour Faye wóoluwu ci Amadou Ba wóoluwu ci Matar Cissé wóoluwu ci Mimi Touré wóoluwu ci ñoo ñëpp il faut mu écarter leen moo tax tey ñu koy xalal pour mu mën a am ay milliards yu mu demee nit ñi ñag seen xel lañu yor mënu leen fexe ba nax leen. sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat ñu débarqué que amul décision de justice depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am yàlla suturaal ko gisuñu ci moom dara xamuñ ci moom dara jaay ko doole dem di ko defar nañ jàpp ñëpp yàlla rek moo fi nekk koo yaakaar yàlla la yaakaar. dañ koo aaye mu tukki. nëbbatuwul làqatuwul ragalul bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. yaa quelques mois yaay lañ jël di ko convoqué gendarmerie depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar di seet di xool gisuñu ci moom ñaar dërëm jaay ko doole di ko wàcc di ko toroxal. waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. koo yaakaar rek yàlla la yaakaar. lan lañ ko reproché lan moo tax ñu ko reproché wuñ ko dara. dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara lañ ko reproché dafa dara lii fii rek la am ñëw amul décision de justice amul dara ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki doole dong lañ ko jaay doole dong lañ ko jaay dafa leen dara day il s'oppose c'est un opposant qui s'assume man nii maa ko wax soo xalaata man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo mais lu mu laaj danañ ko ci def parce que defu leen dara depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête di woo ay xaritam di enquête ay xaritam di dugg ci këram di enquête ay xaritu doomam lu nekk ñoo koy def ñoo ngi koy mënuloo yàlla tey mu dem di seeti yaayam ñu koy débarqué naan xaw ma lan